waaw gaalu clandestin bu fi teer bii su guddi nit ñi ñoo nekk nii waaw am na ñu njëkkoon suul nag sànq sa fajar am na ñu njëkkoon suul waaye léegi nii ñu ñoo fi des gars yi ñoo ngi teer ba léegi jeexagul benn naa nga nii waaw caméra ñoo leen ni jël non so Sénégal da koy yóbbu si service bi waaw waaw gis nga ñii ñoo tëdd ne ba fële ba si biir nit ñi ñoo tëdd ne la fee yëpp ngeen seen yëpp ay nit la waaw kenn naa ngi nii mais dafa dëpp moom kanam gi moom mënuñu ko gis dafa dëpp kanam gi mënuñu ko gis waaw waaw ak kii tamit si la bokk ñoo ngi nii keneen naa ngi nii itam kii tam dafa dëpp kanam gi mënu ko gis normal mais dafa dëpp ñu ngi nii moom tamit am na ñu teeroon sànq nag sa fajar mais da leen suul léegi ñii su ngoon si nañ teeraat ñoo ngi nii am na ba léegi gaa yaa ngi génne su ndox mi nag waaw keneen naa ngi nii waaw waaw keneen naa ngi tamit ñëwal boor bi ñëwal boor bi. kii moom dante bi dafa damm quoi waaye Mame Bara Ndiaye la tudd Touba la dëkk waaw Touba la dëkk dante moo nekk nii. côté Guédé Bousso. waaw côté Guédé Bousso yooyu. Touba fa la dëkk Touba. kii nag kenn lu ko nu jël numéro la si poche am mi ngi nii. Baara Ndiaye moo tudd Baara Ndiaye. dëkk Touba. Touba moo nekk nii seen numéro waa kër ñoo nekk nii. da ngay jéem a xool rek noo leen contacter ñoom ñoom incha allahu rabi waaw. lii ngay seen nii su ndox mi lii di ñuul nii lii nit la teeragul gis nga mi ngi nii mooy ñuul noonu su ndox mi teeragul mooy saar boobu ngay seen nit la noonu waaye teeragul ba léegi gars yi ñu ngi su ndox mi ñëpp a ngi teer. ba côté tànk bi ñëpp a ngi teer kii tamit moom léegi la teer mi ngi nii léegi la teer kii moom mi ngi nii tam waaye mënu ma gis kanam gi quoi dafa dëpp te du ma ko dëppal ni mënu ma ko laal mais keneen naa ngi nii si la bokk si la bokk waaw benn beroom yër bu xonk ak nii su ndox mi mais teeragul mi ngi nii ñun nag dana amul fitu laal kenn parce que mbiru Mauritanie la wóorul da ngay ñëw fii laal fi kenn ñu indi la mbuski la problème bu rëy na la not samp waaye kenn naa ngi nii su ndox mi yaa ngi doon yëru xonk boobu noonu waaw teeragul nag mi ngi nii jege nañu trop mën nañu dugg xëcc ko mais duñ ko def waaw parce que dañuy bañ laal ñu indil na ay problème keneen a ngi nii tamit moom tam léegi na nga ko gis mi ngi nii teer na waaw seen kanam nag doo leen mën a gis ñenn ñi seen kanam doo leen gis normal ñoo ngi nii